kon mu mel ne point yi nga xam ne souligné woon nañ ko ba tey tuddoon naa ko ci biir wax ji muy aide alimentaire yi. aide alimentaire yi bokk na ci yi nga xam ne état bi da cee def njuumte lu rëy li may wax rek manque de sérénité bi am ci ñoom moom moo feeñaat ci aide alimentaire yi. parce que li tax mooy yow mënoo ne da ngay dimbale saw askan ci lu mel nii te yow yi nga njëkk a xeex muy rassemblement ne dañ ko interdit ba mu jaral la nga tëj ay jumaa loolu sax bokk na ci li nga xam ne ñoom nee nañ dañ koy xeexee feebar muy interdit ay rassemblement. aide alimentaire bi nga bëgg a def nii muy séddale ceeb bi gis nañ ne dès maintenant nii nga xam ne commencé na gis nañ ay rassemblement yu tàmbali am ngir séddale ceeb bi. gis naa tey ji benn vidéo boo xam ay sàpp ay rang yu gudd yoo xam ne ni moom la ñuy def ngir joxe ay ceeb te loolu faaw désordre dana ci am ñaareel ba it faaw ay mu am ci lu ñuy tuddee parparloo dana ci am muy ñii ñoo war a am ak ñii ñooy njëkk am ak nangam affaire partisan dana ci am maanaam faaw ñu dugal ci loolu du mën a ñàkk te Sénégal moo demee noonu kon yooyu yëpp ay njuumte la ci biir yoo xam ne am na ci marché bi ni ñu ko joxee marché transport bi ni ñu ci déggee coow yi ak li nga xam ne moom mooy kiñ jox maanaam li nga xam ne mooy appel d'offre bi muy société yi ñu ko jox nga xam ne ay société étranger lañ yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ay coow yu bare bari yu ci am yooyu yëpp mënoon naa ñàkk su fekkoon ne xalaat nañ dëgg-dëgg affaire yi sax duñ ci dugg aide alimentaire bi dañ ci dugg parce que li tax ma wax ko mooy bu fekkente ne yaa ngi xeex loo xam ne xamoo kañ lay jeex nga jël ay milliards yu baree bari def ko ci ne da ngay séddale ay dund waaye léegi boo séddalee ab dund kenn ku ne xam na ne moom réew mi yëpp mënul leen jox kenn ku ne lépp ñaari saako ceeb moom bu dee dana mat kenn ku ne saako ceeb ci nga yem te saako ceeb am na kër yoo xam ne nii ñun suñu kër yi muy dundee kenn ku ne xam na ko kenn ku ne saako ceeb du yàgg ak yow waaye léegi bu fekkee da nga séddale wër réew mi yëpp kenn ku ne nga jox ko saako ceeb yaa ngi dégg 1 mois saako ceeb yooyu jeex léegi kon nooy defaat est-ce que da ngay jëlaat ay milliards yu baree bari jëndaat ko wëraat réew mi di joxewaat déedéet loolu doo ko mën parce que amu attunoo ko kon li gënoon man pour man mooy avec coow yooyu ci am yëpp ak ñu naan jox nañ ko ñu ko war a jox marché beeg transport yi ñu ciy wax ak yëpp ak oto mbali yi ñu koy chargé nga xam ne loolu mooy gën a ñàkk war ma ci Sénégal yi parce que tey ji ku ne xam ne boo jëndoon fee ab potowaas ci marché bi def ci meew def ci li nga ci war a def lépp jox ko nit loola jàpp naa ne nit ki du ko naan donte potowaas bu bees tàq la waaye du ko naan parce que li tax mooy xel moo ko dul nangu kon oto mbalit yi donte ay saako ci la ñuy def ceeb bi du laal jot a taq-taqi mbalit wala dara sax waaye dur war ma ci sénégalais yi ci lu mel noonu kon yooyu yëpp man li ma gënoon mooy aide alimentaire ñu annulé woon ko defoon lu ñu tuddee subventionné ceeb bi maanaam subventionné ko ba defa ko ay prix yomb muy ceeb bi ak diwlin gi yu mel noonu ñu subventionné ko ba askanu ñëpp mën ci nga xam ne ku ne loo am rek da nga mën a jot ci ceeb bi loolu jàpp na ne moo gën a yomb su fekkee ne lu mel ne wàllu masque yi ni ñu obligé nit ñi nañ takk ay masque loola man damaa yaakaar ne njuumte la loo xam ne nii lu rëy ni ñu ko defee parce que benn yaa ngi obligé nit ñi nañ joxe ay masque nit ñi ku ne xam ne coono la ñuy dund jamono yi masque boo ko takkee normalement li docteur yi wax 3 heures de temps minimum wala 2 heures de temps da nga ko war a takkaat beneen parce que sinon dootul aar amatul benn njariñ te am na ci ñoo xam ne masque yi ñuy takk damaa jëlee la ay 3 heures de temps 2 heures waaye masque yi ñuy takk dafa baaxut sax nga xam même bu dee inérance dal du jëriñ dara parce que kenn ku ne yaa ngi xotti sa dara ba ñëw nangam dugal fi tailleur bi fu ne nga dugg fa dabaxaate sa mat takk di mel ne lu kenn xamul loola ku ne xam ne amul njëriñ kon damaa jàpp ne masque yi ni ñu ko obligé nit ñi te bu campagne jotee ñoom dañuy wër ci réew mi yor seen i oto ak seen i carte wër fu ne ñuy séddale seen i tiset gratuitement te tiset moo gën a cher masque ndax tiset da nga jënd tiset da nga ci tamponné la nga cey bind nangam loola fere ya nga cey def jàpp na ne bu fekkonte ne xeex feebar moo leen gën a ñor kon danañ jënd ay masques yu doya day daal di koy distribuer ci réew mi ba noppi nag doo obligé nag ku tëkkul masque ñu doog laa sanctionné waaye yow bu kenn takk masque ku tëkkul masque ma mbugal la ba noppi te joxe woo benn masque loolu jàpp naa ne Sénégal yi attanuñ chaque 3 heures de temps nga jënd am masque changé waat ko di ko def noonu loolu Sénégal yi attanuñ loolu parce que nit ñi dund lañ gën a tal tëluñ ay takk ay masque ak yu kenn xamul kon loolu jàpp naa tey jii rek maa ngi gis benn vidéo boo xam ne benn mbàkke fii ci Touba mu ne police daf ko jàpp ne ko lu tax tëkkoo masque mu ne ko damaa fàtte sama masque ci kër ga mu ne sax moom sax ku baaxoo takk masque la buy dem ci jàkka ji mu ne ko lu tax tëkkoo masque mu ne ko dama ko fàtte ci kër ga mu ne ko nag am na jaaykatu masque bu nekk ne demal jënd ci masque yi te kii jaay masque yi nee na mi ngi téye masque yi nii nga xam ne nekku ci ay emballage nekku ci dara mi ngi ko téye nii masque yaa ngi poussière bay bëgg de mu ne ko jënd ci mu ne ko forcé ko jëndu ci nee na mu jënd ci mu ne ko takk ko te masque yaa ngi poussière bay bëgg de mu takk ko nee na mu ne ko kaay duggal ci biir oto bi nee na mu dugg ci biir oto police bi mu toog ci banc bi mu ne ko wàccal toog suuf
nee na mu ne ko yow noo tudd mu ne ko xawma sëñ nan Mbàkke damaa fàtte tur wi mu ne ko barke Cheikh Ahmed Tidiane si su fekk bu ma tasee woon a xalifa bi sax bu tëkkul marché dana dugg ci oto bi Mbàkke moo koy nettal tey jii te vidéo la moo toog daal di koy wax loolu kon jàpp naa ne li ma doon tuddee ci wàllu stigmatisation bi ma bëggoon a dugg da cee am bu baax a baax ci ndax ñi ñu fi indi ay nit la ñu doon yoo xam ne ni mën naa am sax Cheikh Ahmed Tidiane bi mu soxor gëmu ko waaye iñaan ak soxor gu nekk ci ñoom ndax Cheikh Ahmed Tidiane si ku ko gëm te muy dëgg jëw Cheikh Ahmed Tidiane si gis nga ni meloon ci Touba ak ni meloon ak nit diine yi kon affaire tarixa bi ñu bëgg a dugal ci biir nit ñi tey jii maa ngi dégg ñu naan Tiwaawan am na kaa ak nit Touba moo fi dugal yooyu yëpp affaire ay acharnement ak ay pexe yuñ dugal ci mbir mi yoo xam ne ni yu kenn xamul ñu mënta lijjanti la kon jàpp naa ne état bi am na yum dugal ci mbir mi yoo xam ne ni ay lees waxul la ay lees waxul yu bare yoo xam ne ni parce que ku mel noonu nan nga koy mën di naan xalifa bu tëkkul masque sax ma digalu ko ma dugal ko ci biir oto bi wax yu ñàkki teggin yu garaaw yooyu loo xam mën naa indi lu réy yow li ngay xeex lu ko gën a pire mën na ko indi wax bu garaawee noonu kon loolu jàpp naa ne lu ñu war a bàyyi xel la loo xam ne nii yu ñu metti la ñun taalibe Sëriñ Tuubaa ñu ngi koy gis waaye nag suñu xilifa gu baax gii ñu am ak nim ñuy orienté ak nim ñuy dugal moo tax yu baree bari ñu ne tekk waaye nag lu ëpp tuuru lu fees ci xol mën naa dem ba nit ki buy réagir du ko tey kon loolu ñu bàyyi ko xel baax ñoom état du Sénégal ak ni ñuy doxalee ak askan wi rawatina police yi nga xam ne ñoom lañ dénk mbir yi ñu maîtriser dëkk bi parce que dëkk bi dañoo war a xam ne police bi mu fi ñëw Sëñ Saaliw moo ko fi indi ak Sëñ Abdoulaat ñoo fi indi gendarme ak police yi dëkk bi bu doon woon ñoom police mën na fee bañ am amu fi yoon Touba mën nañu yoolal seen parce que Touba ni muy fonctionné bokkut ak bañ nañ ko bi ñu fi indi brigade spéciale la ñu wax kon loolu spécial la kon ñoom bu ñëw ci dëkk bi war nañoo xam bu baax ni ñuy comporté ak waa dëkk bi parce que waa dëkk bi yemuñu ak ñeneen ñi loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax ñoom li leen fi indi woon mooy borom dëkk bu sanc ab dëkkam dem ba mu yàgg mu soxla ndimbal lu ko jàppale ci biir sécurité am mu woo la ne la jàppale bu mu ñëwee nag boo ñëwee nag di ko jàppale si fam la yem loo nga war a yem fam la yem la woon nga war a faa yem waaye ñëw fi di jàppi nit ñi mel ne ay xaar ak di leen toroxal ak di jàpp ñoo xam wóorul nañ ne ñi ay nit ñu yiw lañ ay nit ñu baax lañ nit ñu sell lañ nga leen di toroxal ak di leen tiituwaaye loolu moom jàpp naa ne acharnement la boo xam ne nii jëmale nañ ko ci Touba ak waa Touba loolu lu ñu metti la beneen bi mooy tëj daara yi alxuraan yi Touba Sëñ Touba bi mu koy sanc daara alxuraan la ko def wajaal bi maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi daara alxuraan la ko def kon suñ demee ba fi naan dañ fi jéem a xalaat tëj ay daara loolu moom kenn sa bakkan du ko fekk loolu moom waru su ko nangu sax kon loolu xamu fu ñuy tëjee daara ci adduna bi waaye moom fenn sax la ñu war a tëjee daara parce que daara buñ demee ba nga xam ne téereb alxuraan bi moom lañ fi dese ci lu ñu mën a li ñu yàlla bàyyee ñu di ko mu gën a rëy ci lu ñu yàlla bàyyee ñu ci dellu suñ demee ba nga xam ne fañ koy jàngee dañ koy tëj loolu jàpp naa ne mbir la moo xam ne nii benn jullit waru koo nangu waaye rawat na rek dëkk bii nga xam ne borom bi mu koy sanc daf koo sanc woon xaalisan li wajhi llaahi nga xam ne jaamu yàlla képp kese dara taxut li ko fi fekk si lépp ci ay mbiri àdduna da koo dab waaye taxu ko woon a jóg kon loolu moom fii moom rawatina fenn fu ñu fi war a tëjee daara moom amut ci àdduna bi waaye fii da cee rawati moom Touba loolu moom kenn xelam wërta xalaat ñu naan dañ fiy tëj ay daara loolu moom kilifa diine yi maa ngi leen ci bàyyi loo xel bu baax a baax beneen bi mooy imaam yi nga xam doon lañuy jàpp bañ fi interdit ne dañuy julli juma am na ci juma yoo xam ne nii bi ñuy def décret bi dañoo xëy alxames ci guddi lañ ko defe naa xawma xëy am imaam yoo xam mën naa am sax information ak gut ñoom am na ñoo xam duñ diglu ay rajo duñ diglu internet yooyu yëpp duñ ko bàyyi xel ñu xëy rek daal di appliqué fekk am juma yoo xam julli mën naa am sax information ak gut ñoom ñu ñëw jàpp leen yóbbu leen loolu it jàpp naa ne xeex diine da cee dugg waaye bu fekkoon ne xeex feebar bi dong la da ngay sensibiliser nit ñi xamal leen koo julli ku ñëw koo fekk muy julli nga ñëw ba ci moom nga jàpp nga woo imam bi nga ñëw nga waxtaan ak moom xanaa yéegoo ne président dafay tere nangam ak nangam lii nii bu ñu koy def c'est pour votre intérêt c'est pour seen intérêt moo tax ñu di ko def waaye du pour dara du pour xeex dine du pour dana expliquer ne ba nit ñi comprendre su ko defee loolu du jur benn naqaru xol ci nit ñi waaye fekk ay imam di leen jàpp loolu ak di leen forcer loolu moom jàpp naa ne day jur ay xol yu naqari ci askan wi luy gën a féewale askan wi loolu jàpp naa ne amul benn njëriñ kon buñ doon xeex dëgg-dëgg feebar bi ñu ko doxalee noonu ñu ko doxale kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax leneen li mooy journaliste yi mooy média bi gis nañ toujours ni ñuy xeexee jëm ci Touba parce que foofu laa bëggoon a jeexale samay kàddu mooy Sëñ Muntaxa Mbàkke leadership bu am solo bi nga xam ne joué na ko ci xeex maanaam ci jàngoonte gi ñu jàngoonteeg lu metti lii lim ci jëf ngir dimbali ñu ci yàlla woyofal nattu bi lim ci def ci zahir ak baatin ku ne gis na ko teg na ci bëtam waaye doo dégg média bi mukk di ko joobe mais liñ fiy joobe mooy ay Touba am na tey 5 cas communautaire Touba dañoo war tëj marché bi Touba dañoo def nangam Touba loolu rek la ñuy wax waaye xoolal Sëñ Muntaxa
biñ déclaré feebar bi am ay fan ci la Sëñ Muntaxa yëkkati 200 millions joxe ko dimbalee ko gouvernement bi yëmut ci joxe ko de ndax kàddoom dafa fort moom joxe ko bu ci yemoon rek mu am njariñ waaye dafa yëkkati kàddoom daan ne na ci ñëpp jàppale gouvernement bi loolu biñ ko defee jur na am na ci ki ëpp lu mu joxe nga xam ne kenn nit ki ëpp lu mu joxe ab taalibeem la damaa fàtte turam waaye ku mag la ku bëri alal ci réew mi joxe 1 milliard te ko ab taalibeem la ak ñeneen ñu joxe yeneen chef d'entreprise yi ñu baree bari ak secteur informel ñu baree bari yëkkati seen xaalis ba gouvernement état du Sénégal am fi lu tolloog defe naa ne 15 milliards xaw ma wala lu ñu toll loolu yëpp Sëñ Muntaxa moo woote boobu noonu moo njëkk a joxe woo nit ñuy joxe ba lim boobu état bi am ko loolu kon lu ñu waroon a saluer di ko joobee di ko waxtaane mais mauvaise action yi rek la ñuy wax te fii sax lu bon amu fi Touba moom lu baax rek moom moo fi am waaye nag lu bon bu ñu ko fi séenee xamal ne ñu jóge fu bon ñoo ko fi indi rek nekk fekk ñoom parce que Touba moom bonut fu bon waaye nag Touba dëkk la boo xam ne njariñ li fi nekk fenn fu ne ci adduna bi dina fa jóge di ko fi jël si ku ko fi jël si nag indaale fi sama melokaan loo tax ñu fiy tudd ay Touba li fi am lépp waaye Touba moom lu baax dong nga fi am la preuve mooy doo fi gis kenn ku fi juddoo yaroo fi màgge fi ba toll ba saxub sikkim wala mu bi jaaw nga gis ko muy comporté yenn comportement yu bizarre yi wala muy mel nen ni ku fi juddoo yaroo fi melokaan bi ngay mel foo dem dañ leen naw waaye duñ la xeeb loolu moom yàlla def na ko fi kon Touba lépp loo fi gis muy nuru lu ñuy bonal wala lu ñuy xeeb rek ci biti la bàyyi koo ñëw fi waaye dëkku fi yooyu yëpp moom nañ ko bàyyi xel bu baax kon Sëñ Muntaxa bi mu defee loolu joxe 200 millions woo askan wuyu ci ko si dëkkam bii di Touba am na fi daayira bu ñu tuddee Touba ca kanam di daayira bu jàmbaare buy def loo xam ne nii man damay waxal di wax ne sax comme Touba lu spécial la mënuñu jël daayira bi dénk ko maire bi parce que maire bi jëm boppam dañoo gisut njariñam ci askan wi maanaam kenn koo xam ne ni bu ñu doon def micro territoire laaj ñenn ci askan wi ne leen Abdou Lahad Ka mii maire bi lan la def ci Touba kenn du mën a wax ne Abdou Lahad Ka lii la fi def du tëli bu ay bëni tëli bu mu tabaxaat sax gisuñu ko fi maanaam day mel ne moom day mel ne ab sikkim la boo xam ci dëkk bi gestu rek nga ko yóbbaale maanaam amul fi benn njariñ bu ñu xam ne moom am na ko fi kon Touba ca kanam gii sax joxoon ko dëkk bi sax moo tax mu seere ko parce que li mu fi def remplacé na maire bu baax a baax te Touba sax benn maire da ko war a saytu parce que dayoo bi mu toll benn maire tuuti nit sax di ko saytu kon loolu jàpp naa ne lu ñu war a bàyyi xel la kon Touba ca kanam bi mu ko wuyusee def 45 millions marché bii ñu naan dañ koy tëj ndax nangam moom moo ko désinfecté woon ak jumaa ji ak yenn lieu public yu bare séddale ay ndimbal ci daara yi def ay action yu am solo niki noonu yeneen kilifa diini yu bare def la génn seen i xaalis di désinfecté seen i jàkka di dimbali seen i taalibe def ay action yu am solo yoo xam ne ni loolu yëpp waa dëkk bi ñu ngi koy dund waa dëkk bi di leen ko dimbale waaye état gisuñu lenn loo xam ne ni jëlee na ko def na ko ci ay mbir yu ñu mën a rafetlu loo xam ne ñu koy xeexee corona bi fii ci Touba waaye lenn lu ñu fi gis rek ma dañ koy xeexee rek lu metti la ci askan muy ay tëj marché Touba ku ne xam ne waxoon naa ko ni ko yàlla bindee nga xam ne fii secteur informel moo fi ëpp nga xam ne ñëpp ci marché bi la ñuy jëlee seen dund yow nga ñëw da ngay fermer marché bi ngir xeex corona loolu jàpp naa ne it loo xam ne nii la xeex corona taxu ko jóg waaye xeex askan wi ak juyat leen ak seen i kilifa loolu moo ko waral kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon loolu laa ne woon nañ ko wax muy ay bu weesoo wàllu zahir muy loolu ñu wax xaalis bi mu joxe woo askan wi gi mu woo askan wi ñu dimbale fekk si bi ko ci askan wi fekk si ba état bi am ci lim ci am leneen li nga xam ne war nañ koo rafetlu moom nitu diine la nit la koo xam ne ni am na connexion ak boroomam yàlla rus na ko tax na moom mi ngi def ay ñaan mi ngi def ay xalawaatam def ay ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax feebar bi moom ñaan gisuma lu ko ci ëpp doole yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen daawu mardaakum bi sadaqati daan ne wa hassinu amwaalakum bi zakati wa a'iddu lil balaay addu'a maanaam na ngeen saafara seen i jàngoro ci saraxe waaye na ngeen di sengewul seen i alal ci joxe asaka waaye na ngeen di préparé balaa ci ñaan kon Sëñ Muntaxa ñaan loolu def na ko moom jëm bopp ndax toujours mi ngi ñaanal taalibe yi dégg ngeen ko déclaration bi mu mujjee def ne fàttewut taalibe yi rawat nañu nekk bitim réew maa ngi leen di ñaanal fu ma toll digle ay jàng alxuraan ci daara yi ak ci kër yi kenn ku ci ne fa nga nekk nga wàcceb kaamil ñaan yàlla suñu borom teggi fi lii fi nekk loolu ku ne xam ne def na ko baax a baax kon ay mbir la yoo xam ne yëpp adduna bi war nañ koo saluer ñaanal ko ci baax moom ci jëm boppam it état bi xam nga nee nañ day def aide alimentaire ñëwagu fi lim digle waaye laataa état bi di ñëw moom Sëñ Muntaxa loxoom dugul ci askan wi 200 millions yam joxe woon ku ne xam ne yëmu ci ndax lu tolloog 1000 tonnes ceeb ci ak 20
10 000 tonnes defe naa damaa jàppatu chiffre yi waaye ay tonnes ceeb yu baree bari daal mi ngi koy distribuer ci quartier Touba yëpp rawatina quartier yi nga xam ne ñoo gën a sori ñoo ko gën a tumuranke mi ngi koy séddale gis naa vidéo yi kenn ku ne ay saako ceeb ak yu ni mel mi ngi koy am mu leen koy dimbalee ci askan wi kon loolu Sëñ Muntaxa moom nit la koo xam ne nii li muy def mboolem kilifa diine yi war nañ koo rafetlu toppandoo ko ci parce que toppandoo waa roy ko ci boog laa bëgg a wax ndax roy lu am solo la kon Sëñ Muntaxa nii muy doxalee ci Touba ak di ko doxalee ak waa Touba loolu Sénégalais yi war nañ koo rafetlu te ñëpp wuyusu ko ci roy ko ci ndax melokaan la woo xam ne nii melokaan la woo xam ne daal lu extraordinaire la lu rafet loo xam ne ñëpp war nañ koo saluer te bàyyi stigmatisation bi ñuy def di diaboliser nit ñi ak askan wi ak di diaboliser sëriñ seeg seen taalibe yi ak di jaxase ay mbir yoo xam ne ni bokkut loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax di wax ne nañuy seet yu rafet yi ñu di ko génne innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat te defe naa ne yu rafet yi fii moo ëpp fop yu ñu fi mën a lim waaye toujours rek ñoo ngi seet lu ñaaw luñ mën a loqarti di ko génne di ko tasaare kon ñu ngi jégglu ñëpp di wax ne li ñuy wax ngir rafetal ak mooñ ci dugal waaye Touba ni ñu bàyyi xel ne kilifa diine yi am na rôle bu am solo boo xam ne ni foofu laay mujjale muy di leen conseiller ci kilifa diine yi ñu bàyyi lëkkaloo bu ëpp bi ak état bi surtout ñi nga xam ne ñoo gën a féete ndaw tañ doxale leen ci te sëñ bi doxale leen digganteem ak état bi wala mu leen doxaloo ay yenn ay yitte ci état bi ndax sëñ bi ak magam tax na yu baree bari ak jotam du ko may ci su rawat na ci digganteem ak borom yu baree bari ci lay ëppee kon ñi muy doxale ci mbir yi digganteem ak askan ak digganteem état bi ñooñu war nañoo gën a góorgóorlu bu baax a baax xam ne sëñ Tuubaa waru leen a jaral état bi waru leen a jaral ñuy jëndee seen intérêt personnel ñu koy jëndee intérêt Sëñ Tuubaa wala intérêt yoon wi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax te Sëñ Tuubaa artu woon na leen nee na wa man yusharikhumuna fi izzihim yakun sharikuhum gadan fi zullihim kon nañu xam ne li leen Sëñ Tuubaa defal moo ëpp doole fop ndax Macky Sall bi ñuy wun nguur yi ci ñoom ñii la ñëw raam ci seen i tànk toroxlu bañ jox ko réew mi kon buñ ko joxee réew mu toog ca kaw bu mu tax ñu yappar ci gannaaw parce que ñoom ñoo ko fal bu leen neexoon tey jii mu daan waat kon nañu ànd ak fayda ànd ak dignité te xam ne Sëñ Tuubaa moo ëpp doole Macky Sall fop te loolu moom jëm bopp mu xam na ko kàddug Sëñ Muntaxa moo ëpp doole kàddug Macky Sall fop donte mooy président de la république kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax tax am dignité am fayda ci seen bopp xam ne Sëñ Tuubaa teral na leen démb te dañ leen ko di leen teral ndax ancien sëriñ doo ko dégg mukk kenn ku ci ne li ngay am day gën di yokk waaye du wàññi ko te Macky Sall moom léegi tey balaa yàgg nga dégg ko bu doxoon ci mbedd mi kenn du ko ŋàbbal ab saagam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu